94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde fépp sénégalais nekk jaajëfal nañ la siyaar nañ la ñu ñëw tuuti rek ci biis bii nga xam ne fi mu toll nii mooy coow li nekk fële ca Sénégal mu nekk nag loo xam ne ni kenn ku ci nekk version yi ngi ci indi mu lënt ci xelu nit ñëpp nit ñi nag ay xel lañ yor bi ci des tamit mooy kenn ku ci nekk am na loo àndal kenn ku ci nekk am nga ñaari malaaka yoo àndal loo wax rek ak loo def rek ak jëf joo jëf yowmal xiyaama lay xaar loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax sunu borom tamit asamaan si ak suufam si binduñu ko pour ñu ñëw fii di def lu ñu neex di wax lu ñu neex te dara duñ ci fekk ëllëg am na lu ñuy xaar voilà fii du kër gi nga xam mooy sax abadan mooy àjjana wala ak safara ku sa këru safara rek ak sa këru àjjana fi nekk këru safara këru àjjana lu waay liggéey rek fii la nga koy liggéeyee barsàq boo fa xasee dem lépp jeex na amatul lenn lu fi waay def nag boo nekkee ci ay wuruj ay ndëggte lu mu mën a doon sa yoonu safaraa ngi taxaw amul kenn ku la ci mën a ramm ay wuruj ak i tappalee ki naxante kenn mënu cee ramm kenn loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax yéen fi ngeen bëgg a teg seen i mbir dafa yomb trop suñu borom nee na lu dara ci àdduna indi wuñu fi tamit ñuy caaxaan ak wuruj ak tappaleeg yu kenn xamul ab xam-xam nag ak jàng dafa wuute ki jàngi woon bu ñëwee li mu mën a def mooy njàng moomu noonu mu teg ko ci lu wér lu leer bu ko defee ku ko dégg ak la muy wax ak la muy def ñu mën a xam ne lii kat wax dëgg yàlla macha allah borom bi rek la ci seet mais ku fi dof la di wax loo xam ne naka su dul noonu la nit ñi moom kenn moomu leen kenn tënku leen suñu borom a leen bind suñu borom a leen moom loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax bu ñu foowee suñu bopp kenn ku nekk suuf sa nga nekk yaa koy defar ci njub ci wax ay dëgg ci leeral te lu mu mën a doon moo tax nag lii bi mu amee def nañ ci suñuy constaté ñun wax dëgg yàlla xool nañ ne am na ay version yu bari kenn mënu laa wax ne maanaam lii ak lii moo xew waaye en tout cas daal lu ci mën a am mooy kenn ku ci nekk moom na nga xam ne ni lépp loo wax rek ba jàpp ne looloo kii rek am na ñaari malaaka yu la seq yoo xam ne ni loo wax danañ ko bind bu leen jàpp da ngeen a nekk ci lii rek fàtt ngeen ni maanaam fii dañ fiy jóge déedéet am na ñu fi nekk ñoo xam ne tey lañ gën a mën a wax tey lañ gën a mën a fàttali jaam ñi tey lañ mën a gën a wax li nga xam ne moo ñu fi indi te ñooñu loolu duñ ci jóge benn yoon kan nañu bàyyi xel xam ni àdduna bi ñëwuñu fi ngir di wax lu ñu neex wala di def lu ñu neex ku ko ci def ku nekk rek bis baa ngi ñëw yàggatul te bu bis bu ñëwee da nga xam ne wallaay lancé mu wax lu dul wax dëgg amul njariñ wax dëgg képp moo wër boo gisee nit ñi naan jaar leen ci siraatal mustaqima mooy mu yoon wu jub kocc yoon woo xam ne kenn du dëngal kenn du wuruj kenn du def dara su ngeen ko defee am réew mu féex am réew mu développé am réew moo xam ñëpp jàmm la ñuy yéenante waaye suñu ko defut di nekk ci yoo xam ne ni suñ borom moo ñu ko gën a xam bu boobaa suñu borom dañuy bàyyeeg yooyu rek ku faatu ci diggante boobu noonu nag suñu borom yóbbu la fa mu lay yóbbu rek fa mu yóbbu sa moroom yi rek loolu képp la